na ki régal aw marat wala boog feebar taxyiiru di saqaami wal maxiidi jaa an tijaani di tamxiidi tànn loo koo xam ne dafa feebar nag wala mu yore régal kooku nag ñëw na ci sidina Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne mën nañoo def mën nañoo bañ a def te fay du leen war loolu mooy atteb koo xam ne kii da ngaa feebar wala koo xam ne kii jigéen ju gis régal la wala muy jigéen ju gis dereti wasin ñu ne waaw léegi koo xam ne kii da nga doon jàng sa wird dem ba ci biir ngay sikk sàkk naan man dama yokk wala dama wàññi bi maana def nga astaghfirullah ba noppi téeméer nga ko war a def yow ngay sikki sàkk naan ndax man juróom-ñeent fukk laa ko def ak juróom wala boog dama ëppal ndax def naa ko téeméer ak juróom wala téeméer ak ñett yaa ngi sikki sàkk nee nañ su fekkente ne da ngay sikki sàkk da ngay jàpp li gën a wóor te mooy li gën a néew bi maana su fekkente ne bii da ngay sikki sàkk ndax téeméer laa def wala boog juróom-ñeent fukk ak juróom wala juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett da ngay jàpp li gën a néew te mooy juróom-ñeent fukk ak juróom wala boog nga jàpp juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett te bañ a jàpp téeméer bi su ko defee la manqué nga indi ko soo ko indee ba noppi nag ba sa wird mat da ngay jàng baatu astaghfirullah téeméeri yoon fas yéene koo jange sikki sàkk boobu nga doon def koo xam ne kii itam wóor na ne li nga jàng dafa manqué wóor na ne yow juróom-ñett fukk ak juróom nga jàng wala juróom-ñeent fukk matul la manqué da nga koy indi soo paree nga jàng astaghfirullah téeméeri yoon jange ko loolu koo xam ne kii tamit wóor na ne yow mii da nga jàng téeméeri per ak juróom nga waroon na jàng astaghfirullah téeméeri yoon nga jàng ko téeméer ak juróom waroon na jàng salaatul fatihi téeméeri yoon nga jàng ko téeméer ak benn wala téeméer ak ñett laa ilaha illallah nga waroon ko jàng téeméer nga dem ëppal ko il faut nga defaat astaghfirullah téeméeri yoon fas yéene koo jange ëppal googu nga def loolu moo di atteb koo xam ne kii da ngay sikk sàkk ci da ngaa wàññi wala da ngaa yokk wala mu wóor la ne yow mii da ngaa wàññi sa wird wala boog mu wóor la ne yow mii da ngaa yokk sa wird te fekk teyuloo ko da ngaa juum loolu mooy atte bi wastaghfiranna mi'atan fi l addi zaydan wa naqsan jabra hada al wirdi wa kullu dha fi sahwi wal butlaani fi l amdi xaasilun kadal bayaanu wa kullu dha fi sahwi wal butlaanu fi l amdi xaasilun kadal bayaanu loolu la moom Cheikh Al Hadj Malick wax li ci tegu ñu koy laaj mooy koo xam ne da nga juum ci sa wird safaane ko lan mooy sa atte koo xam ne kii da nga waroon a jàng sa wird nga waroon a njëkki astaghfirullah teg ci salaatul fatihi teg ci laa ilaha illallah yow nga safaane ko dem jiital salaatul fatihi teg ci hayla la mujj astaghfirullah nooy def salaatul fatihi boobu nga jàng da nga koy wàcc laa ilaha illallah boobu nga jàng da nga koy wàcc kenn du ko konte astaghfirullah ba nga mujje moom la ñuy konte nga teg ci salaatul fatihi door a indiwaat hayla la su paree nag nga jàng astaghfirullah téeméeri yoon jange ko safaane boobu nga safaane woon wird wabni ala alyaqini in shakakta wa aidi tankiisa in akasta wastaghfiranna mi'atan aydan kama marra wa cheikhuna bida qad xakama loolu moo di atte bi li ci tegu moo di koo xam ne kii bi ngay jàng sa wird da ngaa teewluwul bi ngay jàng sa wird da ngaa teewluwul mbirum àdduna daf la itteel ba tax sa làmmiñ tudd na ko waaye sa xol teewluwul jëmmi yàlla ji teewluwul jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewluwul jëmmi cheikhuna Tijaani Chérif radiyallahu anhu teewluwul dara da nga jàng rek jóg kooku waa tariqa bi lañ ko jagleel soo jàngee loolu ba noppi may nañ la nga jàng jawharatul kamal ñetti yoon fas yéene koo jange li nga def te teewluwuloo ndax jëf ju nekk dafa am ruux te ruuxam moo di teewlu yow nag defuloo ko soo ko deful nag may nañ la ndigal ci nga jàng jawharatul kamal soo paree ñetti yoon defe naa ne loolu yomb na ci suñ jamono bii nga xam ne dafa lëj